asalaamaaleykum mbokk yi ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci Yonent sallallahu alayhi wasallam ñu ngi nuyu njëtu kër gi di ko ñaanal di ñaanal njabootam ñu ngi nuyu aussi personnel bi xam ñoo boot si ginnaaw di nuyu Sénégal yëpp. tey dañu ñëw di waxtaan ak yéen si benn xeetu infection bu sonal nit ñi nag rawatina jigéen ñi mbokk si infection yi nga xam ne aussi li muy yàq bari na dégâts yi muy def bari na. mu nekk xeetu infection boo xam ne ku lu jara moytu la jar sóoraal la si néegu sëy ndax néew na lu si nit échappé bu jël yenn disposition yenn matuwaayam muy l'infection à chlamydia muy microbe bu doy waar nag chlamydia trachomatis nekk na tawat bu infection bu doy waar mu yàpp couple yi ñi nga xam ne dañoo nekk si néegu sëy mu tax nag mu doy waar mooy ñu bëri dañ ko yeex xam ndax bari na ñu muy dal du am benn symptôme du am signe du am dara loolu moo tax mu naqaree xam bala nga koy xam rek fekk def na ay dégâts am na ñoo xamante ni aussi bu leen dal day ànd ak ay signes ay symptômes ay mandarga yoo wane ni am nga xeetu feebar bi mu ne loo xamante ni nag nañ ci sóoraale ndax dafay wàlle si sëy ndax mën na jaar si awra mën daal si kanamu doomu aadama pour dem si keneen comme mën na jaar si gémmañ aussi voie orale kon ñu sóoraale loolu comme mooy yëpp li ñuy sëyee li si ëpp xool suñ bu rafet beeg bu ñaaw bi moo tax tawat yi façon tawat bu ne dal nit ñi léegi ñu soon ni infection à chlamydia boobu léeg-léeg du nekk moom rek bari na lu muy ànd ak l'infection à gonocoque muy soppis bi léeg-léeg mu jaxasoog mycoplasma bi wala uréoplasma moo tax baax na ki def prélèvement vaginal ñu koy seetal kanam ñu koy saytu kanamam baax na ñu seetlu ko ñeent yooyu au moins muy chlamydia bi mycoplasme uréoplasme ak gonocoque ndax bokk na yi gën a bon sa infection yi lu tax ndax bu la dalee bu dee ko jigéen ki la ci sa kanam lay njëkkee boo ko fajul mu jàll ci utérus bi boo ko fajul mu dem ci butitu njukaay bi te mën naa dem ba fatt sa butitu njukaay bu dee indi stérilité dootu mën a am doom dinay ci symptômes yi muy àndal dinay indi inflammation li ñuy wax rek maanaam sa ginnaaw fa ngay demee cabinet danay lakk di metti des fois dina ay nag léeg-léeg ay perte ak ay perte de sang léeg-léeg nga am doole nga perte sang boo xamante ni après rapport la ngay séem am deret bu génn perte blanche mën naa dem ba changer couleur mën nay xasan sa rem mën nay tàng sa kanam bokk na si ay symptômes yoo xam ne dafay wane infection à chlamydia kon bu jigéen dee sentir yooyu si kanamam rek léeg-léeg mu am méttitu naq bu tar wala biir ba si biir di jam na sóoraale xeetu infection bi bu dee góor la symptômes yi du teel a feeñ parce que yemul ak jigéen moom mën na gii léegi symptôme mu gaaw a feeñ mais góor mën na ko làq lu bëri si mu soog a feeñ mën na def aussi booy saw muy jam wala muy lakk léegi sa mel sa awra dafa am lu siy jam surtout si bopp bi mu ne kii yëpp man dafa am lu si màtt da koy def dinay jàpp aussi donj yi muy testicule yi di ko tàng muy jam kon infection mën na dem ba laal donj yi mën na dem ba laal épididyme bi ñu sóoraal loolu mën a dem ba fatt canaux yi nga xam ne fa la man war a jaar pour génn donc dafay indi ñàkk am doom bu yàggee mën naa indi stérilité kon ñu sóoraal loolu muy xeetu infection bu doy waar infection à chlamydia signes yooyu foo koy sentir rek moo tax dafa baax toujours bu couple sëyee bu ngeen sëyee weeru njëkk yi rek mu ngeen def benn prélèvement vaginal benn bilan au moins pour saytu parce que waroo xaar ba symptômes yi muy mandarga yi feeñ nga commencé seet sa bopp mais dès le départ si weeru njëkk bi wala ñaareelu weer bi ngeen war a jug seet seen bopp du fa ne ngeen faj ko ndax dafa nekk xeetu infection boo ko amee fajoo ko mën na même avortement mën na am ay fausse couche yoo xam ne mën na ko entraîner mën na ba empêcher la jël ëmb même kon ñu bàyyi xel si loolu dina indi aussi booy sëy muy metti am na ay douleurs yu nit di am buy sëy infection yi mën na ko indi kon ñu suraal loolu mu nekk na xeetu infection boo xamante ni solution yi bari na mais dañuy wax ki mu dal bala ñu koy tegtal reen bi mu war a jël wala xas bi mu war a jël muy def saa yu xëyee mu jël juróomi doomu limon pajal ko si genn wàllu kaas ndox naan
su ko def chaque fois bu xëyee dina wàññi degré dayoo bi nga xam ne moom la tawat bi am te dina tax du gaaw a law si yaram ndax kii antibiotique la. beneen bi mooy di defar infusion persil saa yoo amee persil di wax infusion benn takk ngay jël aché ko def ko si liir su ndox bàyyi mu sedd nga segg di ko jël par genn wàllu kaas boo ndekkee boo añee ba si kàttan yàlla mën dimbali mu wàññi ko. su dee si garab yi li ñu leen tegtal comme lu si baax lu si aay mooy nga wut xasum sump ak xasum siddéem ak sump boo amee ñaari xas yooyu bu nekk lu toll ak takk nga fajal ko ba mu sew baxal ko si litre ndox bàyyi ko mu baax fukki minute nga koy naan par genn wàll kaas boo ndekkee boo añee boo si kàttanu yàlla bu infection bi sorwul si yow yenn sori yàlla mën na ko saafara si kàttanu ñu sóoraal loolu. kon suñu tënkee dañuy wax ni infection à chlamydia nekk na infection bu bon bokk na infection yi gën a bon sa infection yi dinay feeñ ak ay symptômes dina feeñ te du def benn mandarga yi muy def nag bokk na si booy saw muy tàng booy sëy muy metti mu def ay perte deret si ku jigéen gi si kanamam mën na def aussi bu dee ku góor gi donj yi muy testicule di lakk suy saw aussi muy yëg ay jam-jam wala muy metti kon si ñooy saa yoo ko yëgee rek war nga dem xool sa bopp léeg-léeg mën dem ba def écoute ba su ñëwee si question yi ni ñu indi tey ku njëkk ki def ni man daal su may sëy toujours ndoorteli bu may commencé ànd ak sama borom kër foog mu metti ma ne parce que kanam daal lay xaw a tane mais départ bi daal foog mu metti ma si wut tegtal baa ngi nii muy karité moom boo ko amee ngi nii karité bi daal boo ko amee saa yooyu sëy rek xaw si laal tuuti sa loxo rek diw ko si lèvre yi si kàttanu yàlla daal moom day anesthésier maanaam dina tax daal luy métit moom mën nga ko bañ a yëg surtout bu fekkee métit bi début bi lay dal boo ko dee diw si kàttanu yàlla sa kanam ba ngay sëy yàlla mën na dëgg ba doo ko yëg. ñaareelu question bi kii dafa am constipation chronique moom daal dafay seere lu bëri seere nag tegtal yi bëri na mais li ñu leen njëkk a wax mooy ngeen di jël légumes yi ak fruits yi légumes yii lu mel ni carotte bi baax na lu mel ni chou-pommé bi baax na lu mel ni navet bi baax na lu mel ni tomate bi baax na di toj aussi kaani si ngay lekk bu dee amoo problème estomac baax na soo ko def yàlla mën a dimbali ba ngay digérer te soo xëyee le matin nga xelli 1 verre d'eau boo xëyee jël 3 doomu limon pajal ko si naan boo koy def chaque fois boo xëyee avant ngay ndékki si kattanu yàlla tey jël légumes ak fruits wut aussi huile d'olive saa yoo xëyee nga naan benn kuddu huile d'olive bala ngay ndékki yàlla mën na dimbali ba seere boobu day lu mu yàgg-yàgg boo ko defee changer régime wàññi pâtes yi nag lu mel ni mburu mi ak spaghetti yeeg vermicelle yooyu si kattanu yàlla mën na dimbali ba nga tàggaloo ñeen tàggu fii la ñu xam ne seen émission yi doon jërëjëf